tey serigne salim mala ji ya di taranga ñun ñi la am ak sant nan la ñogi yagayu tey serigne salim mala ji ya di taranga taranga ñun ñi la am ak sant nan la ñogi yagayu tey serigne salim mala ji ya di taranga ñun ñi la am ak sant nan la ñogi yagayu xol bu koy ak nak jugal du kat woné sa mbekté ya jara tantal bala ay sa nekh nga minde fi tant ak titeru danuro yalla ko ragné señ bu melni da jombe na jarna wandelo man wiri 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 jari ndangari waaw fa ñeppay muju ñak fa jël fa ndat de defen la werna de jal bu yalla jal soko jale mu jal jale yalla fen ci ki fa mu nekh borom bu jale mission la fa doxin ki moy serigne bi mission bi waaw yag nako doy mission biram la mission bi dele nan ko kess indi kon dakaru mission bi mu jaxal entata ya mission bi ay bu tag way.